Seex Ahmadu nga xabaar Seex Ahmadu nga xabaar moo badaraanu rooyi ndam yeneen di doomi bay taxam Bamba di doomi bay taxam ngir yëpp dëppoo ba sori naa keroog ba yeneen di ñaan di jël Madina te di ñaan Aliyu Haydara fanaan jalal ba noon yareeku na keroog ba Bamba ne meles ku sopp Seex Ahmadu mu ne Mbàkke defal nii ñu ma ko bay sa jabu ndox maan Mbàkke keroog ba Bamba ne meles Fure waay jàmbaar nga de tabu ci géej ba ñu lo mes jëñu xame jaay tas moo dem moo tool ba ma gënaan keroog ba Bamba ne meles tabu ci géej ba ñu lo mes jëñu xame jaay tas moo dem moo tool ba ma gënaan jawriñ nga tool bi yaa ko moom jihaari baykat metti na mboolem murit yi mu ni leen maam Cerno mat na yeewu leen bu leen na law liggéey leen te jox ko Bamba tukki na daaro ji magganaa ko daaw yaa di ma dem nga wati jaam yu ma ni def nañ la ni ma ngir Kongo bëri si sori na moo jara woy te jara jooy daawunu jey daawunu ñuuy moo tee mu far dëgg mu te jooy safaatu moom doxalina guddi teel a sibbulu tey waaji teel a jibbulu noor ak nawet du noppalu baykat bu rëy ba jiitu na si muudu ne mbee yaatuwaar ku sopp si mbolu la Mbàkke dafa nii mu ma dal borom xabaar day wër bayna patar bayna mayar bayna kebaari ay sarar bayna ci maaro ki wannaar wallahi loola yàgg na bay daar bay Mbàkke Kajoor bayna ci xur bayna ci joor seexal na say xibar la joor bëre wi saasal mokk na wéetal na ngi def la fasaam xol yaa ngi fër-fëri di saam wéetal na Abdou Fadal xarit bu mag ba ñàkk naam dundal ngi réewi Sénégal jàlle ngeen ñëpp yaa di gaal guddi gu suuna yaa ko yaal loo mu sawul li nangu na muusuma teega jooy le ma mbaa gerte yow nga jooy le ma moo feela teega feela ma nga yow sa xur wi sabbi na dëgg mela fi ay soon waaw sax ma nu nga xabaar baax na dëgg mela fi ay soon bàyyi la Abdu Rahmaan bàyyi la Nabi bàyyi la Abu Xabaar sax ma nu nga xabaar dëgg mela fi ay soon waaju ko dégg dina lu te xam ni kooku lu morom jagle gërëy galan dina moo yaa kanam te yaa gannaaw te ñàkk jam-jamu gannaaw ngir mus la def wu ñaaw yoo xam ni daf ko jëmbana yenn sëriñ bi ak rawam te mus la juuyoo bugalam dafay na jeexal am bu dem ndax ngëmam nga yàgg na jaay na sëriñ bi ak rawam te mus la juuyoo bugalam dafay na jeexal am bu dem ndax ngëmam nga yàgg na jaay na sëriñ bi ak rawam te mus la juuyoo bugalam dafay na jeexal am bu dem ndax ngëmam nga yàgg
gërëm tukku na Sëriñ Bamba juróom fukki atam lu ma juróom amul ci waa Mbàkke moroom te mus la gis ci àdduna ca am seen bu xarisaan la daan di buur bu ndeyam fekk si Bamba sunu maam ngir xam di saam lu yóbbu na te mu ñëwee Mbàkke Bawal fekk na àllarba di wéer lañu xewal mu daal di buur soobu ci yoonu aljana jébbal sëriñ bi ab nosom defu ma jox ko ab tumam fu mu tollu sakkuy ngërëmam laajal sëriñ daam fekke na keroog ba tey mos na taay te mos na yàgg fenn jotaay te mos na teggi laxasaay te mos na wax ni sonn naa te mos na fay dellu gannaaw te nañu ko laaj mu ni waaw te ñu ko wan kanam bu ñaaw te mos na wax ni jomb naa murid bu ñaaw lay bëri cey murid bu ñaaw lay jëri dam di mbalaw gaaya tale ku yor wuree mbaa nga kale mu naa la yoon wi gàtt na sëriñ bi ñëw Mbàkke Kajoor mu def murid bu koy dawal ni di ko ree di ko sewal te naa du nam nga samp na sëriñ bi am fa yaari at léeg-léeg mu daanu fa bu yëpp dundu mu ëf bu amu fit ñu naa ko mbokk ma tëna sëriñ bi way Daaru Salaam ngir bañ lu xeetoo ki maraam muy rooti di daw akaraam ñu naa ko barke jafe na sëriñ bi way Tuubaa mu wëy topp ci moom di gën a wëy du faale ndey du faale baay ba jiitu far barrabi na sëriñ bi daa du koy yabal te naa ko bul juuyub ndigal sëriñ ma mar jaaraay jubal sa mbir te mbir ya sotti na am na fa fukki at yu mat bayal ko ay dagga yu mat fajal ko lu mu mosa tawat tax na ñaboon ga yëngu na tax na njaboot ga yokku na.